Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mbir mu doy war moom moo xew ci ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang moom mi di Mame Mbaye Niang ginnaaw rek ba mu yëkkatee ay kàddu yu doy waar daal di koy rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Bara Dolly dinaa bi ñu nekk ci assemblée nationale ngir wote loi bi permettre Macky Sall ngir rek mu mën a annuler yi la élection moom mi di Mame Mbaye Niang Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké yëkkati ay révélation ma ngay xamle ne kii di Mame Mbaye Niang rek moo ko woo di ko xamal ne ko dañoo def leen tout rek pour ñu reporter yi la élection loolu la député bi di Bara Dolly wax en direct ma ngay xamle ne kii di Mame Mbaye Niang woo na ko ba mu ko woowee rek la mu ko xamal rek mooy fexe leen ba ñu reporter li nga xamante ne moom mooy présidentielle yi loolee la Mame Mbaye Niang wax ki nga xamante ne rek moom mooy député Bara Dolly Mbacké député Bara nag daal di taxaw rek ci penc mi wax ko askan bi yëpp ñu koy dégg mu mel ne kon jamono yi nguuru ko Sénégal jaral na leen rek ngir bu fekkee ne Macky Sall dafa nar a jóge ci mim réew jaral na leen seen lépp seen bakkan seen alal ngir rek Macky Sall bañ fee jóge loolu la député yi nekk ci assemblée nationale wane kon daal Cheikh Bara Dolly Mbacké yëkkati na ay kàddu di wax ne Mame Mbaye Niang moo ko woo rek di ko xamal ne fexe leen tout ba rek ñu daal di mën a reporter yi la élection